fukki tom bi ak ñaar sunu borom leeral ci sàkku gi xawaar yoone yi sàkku woon ci Isa mu wàcceel leen taabal ju jóge ci asamaan loolu ba tey mi ngi feeñ ci aaya bi sunu borom wax ne hal yastatiu rabbuka an yunazzila alayna maidatan min as-samaa'i sunu borom biral ni leeral na it ni wàcce na ni wàccuk Isa ci barab leeral na ci ni dikkuk Isa ci àdduna mandarga la ci mandarga bis penc mu wax ni wa innahu la ilmun lissaa am nañu jàng la alamun lissaa mooy mandargam bis penc la ak wàccam loolu ba tey bokk na ci tomb yi alxuraan jot leeral alxuraan leeral na ba tey ni Isa ginnaaw bu ko yàlla yëkkatee bis penc dana ko laaj ni ko a anta qulta linnaasi ittaxiduni wa ummi ilaahi min dunillah ndax yow mi yaa wax nit ñi ñu jël la yaag sa yaay di leen jàpp yàlla bàyyi yàlla mu leer rek Isa weddi gum weddi loolu ni waxu leen ko subhanak maa yakunu lii an aqula ma laysa bi haqq ni ko mukk man nekk waxuma ko in kuntu qultuhu faqad alimta bu ma ko waxee xam nga bu ma ko waxut xam nga loolu waxuma ko alquran leeral na turu Isa aku mandargaam aku meloom ak aw dàkkentalam turu Isa ci alquran mooy Isa ñu di ko mandargaale almasih di ko dàkkentale ibnu Maryam aw meloom mooy abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaa ila Maryam wa ruuhun minhu Isa turam ci ibraan mooy Yasuu seen soow ñu di ko bind Yasuu seen su tooy lañ ci nam mooy kii xettali jaam ñi duñ di wax ni mooy sababu kii sowe jaam ñi ci réer gi ñu réeroon waaye nag li gën a fës ci li nga xam ne historiens yi bind nañ ko ci dund bi Isa alayhi salaam it mooy lii may bëgg a wax muy askanu Isa ibnu Maryam bintu Imran nag aw askanam bu ñu ko toppee dana dem ba jokk ci yonente yàlla Daawud alayhi salaam mu bokk ci sëti Yahuza kenn ci doomi Yaqub yi de Yaqub di ibnu Ishaq di doomi Ibrahim loolu moom historiens yi dëppoo nañ ci ne aw askanam lim nañ ko sax nag tudd ci ko tudd tur yi waaye wuute yu bari moo tax ma tàyyi ko tudd waaye dañu dëppoo daal mooy Isa ibnu Maryam bintu Imran askanam woowu bu ñu ko jàllalee mi ngi dem ba ci yonente yàlla Daawud bokk ci sëti Yahuza di doomi Yaqub doomi Ishaq di doomi Ibrahim abul anbiya alayhim salaatu wasalaam loolu mooy li nga xam ni nettalikat histoire dëppoo nañ ci ku mel ni ibnu Ishaq ak abul Qasim ibnu Asakir ak te loolu it moo sax ci injilu Matta juddug Isa alayhi salaatu wasalaam sayyidatuna Maryam ak ëmbam Isa alayhi salaatu wasalaam ci injilu Matta mu wax da cay wax ni Maryam dafa am ku ko daan labat ku ñuy wax